mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café si jotaayu 18e jour ci weeru koor yi édition 2026 ñu ànd ko si Ahlu Café TV kon xam ne tey jii nag moo toom rek li nga xam te ne moo di Ahlul Badar nga xam te ne jàmbaar yi nga xam ne ñoo xeex ngir islam taxaw tey jii nag ñu doon rendre hommage di leen ñaanal suñu borom yërëm leen yasa si ñoom yërmande ak njëggal waaye nag équipe bu café gi nekk ni ginnaaw bi nga xam te ne café gi noppi na waaye nag ñu fas yéene koo distribuer ci mbooleem commission yi nga xam ne nii yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Khadim Rassoul ngeen gis noonu rek café gi nekk noonu waaye nag tarkalla macha allah jëwriñ Serigne Massamba tey yi nag moo ne ci li nga xam ne moo di café gi ñu koy jaajëfal baax a baax mu ànd ak jëwriñ Serigne Dame Café ba Serigne Mamor café tuwaale naan kon daal machine baa ngi nii café yaa ngi nii mbokki taalibe yaa ngi koy jël si ngir fas yéene ko yóbbu ci mboolem commission yi xam ne ñoo ne fii ci résidence Khadim Rassoul waaye nag kon xam ne tey ji nag tarkalla macha allah jàmbaar yi ñoo aaye bu incha allah li muxtaar xam ne waa Gédé waa Madiana ñoo aaye ci njiital jëwriñ Baye Talla Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ndax bu ñu gisee lal muxtaar yi rek xam ne waa Madiana ñoo aaye njiital jëwriñ Baye Talla Gueye ñu koy jaajëfal baax ci taranga yi am solo yi nga xam ne yàlla dogal na ne indi na ko fi nga xamante ne tey tarkalla waaye di jaajëfal daal baax suñu Baye Balla ci taranga yi am solo yi nga xam ne yàlla dogal na indi na ko fi waaye nag tarkalla ba ci suñu yaay Kana Gueye nga xam te ne moom tamit kenn la ci soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café tey jii bokkoon ci ñi nga xam te ne yàlla dogal na ñoo aaye ba ci ñi nga xam te ni moo di waa Amérique seen jëfit lépp agsi na fii ci soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ci xéewal yu bari yi ñu jaajëfal baax suñu yaay Kana Gueye waaye di jaajëfal baax a baax waa Amérique ci taranga bi am solo yi nga xam te ni yàlla dogal na ne togg nañ ko indi ko ci ndigal soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café mu mel ni bu ñu sa lali muxtaar rek xam ne waa Amérique ak waa Madiana ak suñu yaay Kana Gueye ñoom ñoo fi jaar ñu leen jaajëfal baax a baax ba léegi rek mbokki taal bi ñu toog ci li nga xam te ni moo di lali ci taaxilu waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi leen fàtte tey jii nag mooy di 7e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV waaye nag Ahlu Café Touba yokku ba ci njiital jëwriñ Mame Thierno Ndiaye tarkalla macha allah ñoom tamit ñu ñoo leen daggal mburu waaye rek comme ni ñu ko waxee rek teranga gi nga xam te ne moo di suñu yaay Kana Gueye yu indi ak waa Amérique ak waa Gédé waa Madiana ñoom ñooy distribué mu agsi fii ci Ahlu Café Touba bi nga xam ne moo di yokk yi moom tamit mu ne teranga yi dafa saawaan baawaan waaw ñu leen jaajëfal baax ci liggéey bi am solo ba nga xam te ne ñu ngi koy jàppale sang bu tedd muy soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café di doom Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba di njiital ONG Ahlu Café di njiital fédération Ahlu Café Touba ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko te nekk wér waaye di profité di tàll ñëpp loxo ci liggéey bu jëm ci li nga xam te ni moo di koor gi ci ndogu yi waaye nag suñu yaay soxna May bu sa nekk ñi fekkoog mbokki boppam waaye soxna Mame Diarra Mbacké suñu yaay Fat Diagne sëñ Mame Thierno ak Serigne Naar ba sëñ Mame Cheikh sëñ Xaadim ak bu ñu limee rek nañ mën a lim mboolem jëwriñ nga xam te yàlla dogal na ne ñoom ñoo ne fii ci Ahlu Café Touba yokku ba nga xam ne tey tarkalla macha allah fu ne la ñuy déboo waxtu yu bu jotee ngir fas yéene ñëw fii ci résidence Khadim Rassoul ngir fas yéene dog si fii seenu koor doon sa lal yi moxtaar rek xam ne waa Amérique ñoo fi jaar waaye nag suñu yaay Kana jënde woon mu des moom tamit agsi na indi teraangaam macha allah waaye nag waa Amérique ndeysaan ñoom tamit seen teraangaam agsi na lépp rek ñu ngi ko si liggéey Serigne Touba bi jaare ko soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ñu doon ñaanal suñu borom yokku leen defal leen tawféex te sàmm leen te aar leen dig fa liggéey bi mat na matare na mbokki taal baa ngi xéwalu waaye ñu ngi sant waaye ñu ngi ñaan leen wax ne rek saa su ne ñu ngi ànd ak Ahlu Café ci teraanga bi am solo yi nga xam te ni moom lay soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café di def fi nga xam te ni moo di résidence Khadim Rassoul bi nga xam te ni moo janoog li nga xamante ni moo di jumaa ji ngeen seen organisateur yi nekk noonu nga xam ne ginnaaw xam mbokki taal bi toog nañ ba noppi ñu fas yéene indi li nga xam ne moo di xéewal yi di ko dugal ndànk-ndànk ngir ndogu moom lu ci def daanaka ay minutes yu néew moo ci des waaye sécurité ginnaaw bi ñu dugalee ñëpp rek daal di toog ñoom tamit nga xam ne ñoom ñoo yor buntu bi dugal waaye nag ñeen jaajëfal ba subaatee ñaan incha allah suñu yeneen jotaay